ñu amati ki nga xam ne moom mooy madame Ndiaye mu war ñu ñëwal ci li nga xam ne moom mooy temu tay bi nag mooy ki nga xam ne mooy Corom Maxu Mandela bi nga xam ne journaliste la foofale ca Walfu yàlla dogal ñu joxoon ko convocation concernant benn groupe boo xam ne ñi ngi ko doon wax topp ka groupe boobu moom si la bokkoon ñu joxoon ko li nga xam ne mooy convocation mu wuy ji ginnaaw bi mu wujjee bañ auditionné ko audition ba jotul woon egg ndax dañu wax ne état de santé mayu ko woon mu mën a eggale audition ba bañ bàyyi woon ko mu dem këram bi ñu xëyee suba ñu dem jëli ko doon ko yéegloo ci fi nga xam ne foofu lañ ko waroon dégluwaate muy 7e étage wala 5e ci koo xam ne mi ngi tollu diggante ba am li ñu naan ba toll ci li nga xam ne ñi ngi wax ne mooy 7 mois waral mu daanu fa malaise ba ñu yóbbu ko hôpital principal. beneen bi ci topp tamit ci luñ bëgg a waxtaane mooy mbirum Sitor Ndour bi nga xam ne relaxé nañ ko te ñu doon ko jiiñ viol waaye tamit ginnaaw bi ñi nga xam ne ñooy famille victime bi ñi ngi wax ne dañu leen jaay doole mbir mi jaarut ci yoon xam nañ ne loxo bu gudd moo nekk ci ginnaaw dañ koy bàyyi mu indi ci intervention ci ñaari point yooyu moom madame Ndiaye asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw sëñ Fallou na ngeen def yéen a ngi ci jàmm. waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax. yàlla na leen yàlla sàmm aar leen Sénégal léegi moom ci guddi gu bërsëtagul la ñu nekk. Sénégal ci guddi gu bërsëtagul la ñu nekk. gis nga Macky Sall li muy def yëpp politique la. politique ci politique rek la nekk moo tax muy xoññal Sénégal sénégalais yi ci boppam ñoom ñoo toog di xoole di xaar sëriñ si buñ leen xaar ci dara. bu nu déglu sëriñ si dara comme ñi war a wax kenn nanguwut a wax buñ topp naan ñi war a wax na nit ñi jóg am seen responsabilité bopp parce que lii loolu mooy li wax ni moom moo tax ñu koy woo di ko auditer du loolu de politique la. moom am na dëgg yoo xam ne boo ko waxee Walfadjri lay liggéey am na dëgg yoo xam boo ko waxee rek dan naan am na foofa. cible ngay doon. te fekk yow dëgg rek ngay wax te yàlla tax dëgg kese ngay wax te yàlla tax. sa liggéey nga nekk tëbul di wax nii rek ci àll bi nii sànne ko di wax. ci liggéeyam la nekk di wax dëgg rek dëgg nag nguur gi bugg ko. Papa Ndiaye dëgg la ko téye woon Pape Alé Niang dëgg la ko téye woon ñii mu détourné politique yi dëgg la leen téye bëgg nañu kii moom bu fekkoon ne moom bi muy wut pour falu Macky Sall Ablaye Wade dafa ne ku bëgg Macky Sall ma tëj la kon tey ji ba léegi ñi ñaa ngi ci kaso yi kon Macky Sall du falu. kon Macky Sall du falu. mais Macky Sall lii muy def nii Sénégal toog di ko ci seetaan pour lan la ñii mu jàpp téye ci biir kaso bi di xoñoñul nit ñi ah. kii dara safuka dara lu ñaaw safuka dara saful soxnaam. dafa am yenn yoo xam ne nag bu yu ñaaw teef yoo xam boo koy def yàlla ni tekk di la xool da ngay defe ne sax yow la yàlla faral. waaye bis bu yàlla di wëlbati ko bu dëgg di feeñ dana metti trop ci côté Macky Sall. gis nga Macky lii daa leen ma bëgg par force bëgg ñi jël xolam def leen ci par force. lii rafetul lii mu def nii jàpp di xoñoñal nit ñi jàpp ay détenu politique di leen tëj nii di leen téye ñaaw na. Macky Sall na Sénégal jóg wax ak ñoom. na nit ñi fippu jóg na nit ñi fippu jóg ngir yàlla jëni Seydina Mohamed Macky poson la ci kër poson la ci àll lii ñaaw na trop nit ñi xamuñ ñu nu wor nit ñi xamuñ ñu nu ndogu dox Macky Sall. Macky Sall gàddu na ak barki Seydina Mohamed Macky Sall gàddu na ak dafa am yenn yoo xam ne ñaaw na. lan moo waroon doon taxawaay ñi nga xam ne ñoom ñooy féministes yi ñi nga xam ne ñoom ñooy mbootaay jigéen ñi ci cas yu mel nii est-ce que tamit waruñu di woon non dañu war a jóg waaye bu fekkee ne mbootaayu jigéen ñi am na ñoo xamante ne dañ leen a ger ba nu daw tafu ci ñoom nag. féministe ya féministe dafa am Sénégal ñi fa féministe fa am ñëpp a ngi tafu si Macky Sall. Macky Sall jàpp Sénégal yëpp xoqatal leen ñii ger na leen. télé yi nga xam ne dana am média tey ji ku mënul taxaw saagu Ousmane Sonko xasoo ko ci biir média yi ñoom du la invité seen média muy ñaari média yu mag média yu ndaw yi ku ŋaang ñu tëj la
am na benn live kan laay déglu sa dégg ñu naan média yi dañu war kii kon wal fajari dañu war tëj bu dee ñaari fan wala ñu tëj benn fan pour ñu kii Macky Sall kooku bu tëjee mooy seen xol day sedd di kooku warul tëj ñoom waruñu tëj dañu war a toog seen rajo kay di xeex li ñuy xeex Macky Sall nga xam dafa ne yóotu tëj siiwe tëj télé boobu siiwe jàpp journaliste yi fa nekk moom ko àndul ak moom mu jàpp la dugal la ci kaso bi nguuru jimboori lan nekk vraiment metti na daal wax dëgg yàlla metti na ku ne mettiwul rek boobu dañu jàppul sa mbokk wala jàpp ñu koo xam te am na ñoo xamante ni seeni mbokk nekk mais daanaka mbokk lan Sénégal bi yëpp ay mbokk lan partiral gi Sénégal def bàyyi Macky Sall xam nga lan pion la teg day dem yëfum ne bu poussé benn pion ñi ne pat mu wir déglu mu toog ba mu yàgg pusaat benn pion nit ñi ne pat dañ koy bàyyi nag ba mu jeexal raafal ñi ñëpp gis nga bis bu nu mayee Macky Sall li mu bëgg ku yabu moom jël leen seeni bagage bàyyi ka ak jabaram ak doomam ak groupam bi mu àndal toog Sénégal nga xam ne bu boobaa ñëpp nguur dinañ dund safaan woo xamante ni barki Seydina Mohamed waaw nanu fal Macky Sall si ñaawte fii muy def rek ñaaw na metti dama defe ne nit ñi dañu xippiwul seen bët yi ñu xool xippiwu ñu seen bët yi xool de xooluñu de li nga xam ne mooy kaw Sitor Ndour bi nga xam ne moom kenn la ci waa Benno Bokk Yaakaar boo xam ne bi nga ko doon jiiñ li nga xam ne moom mooy viol yàlla dogal aussi ñu àtte ko fan yi wax ne relaxé ko bàyyi ko mu dem ñi nga xam ne tamit ñoom la ko sekkaloon muy famille victime bi ñi ngi wax ne dañ leen a jaay doole tamit xam nañ ne loxo bu gudd moo nekk ci ginnaaw Sitor Ndour mosuñu ko tëj kaso mosul tëju kaso da ngeen si soogaa di jot rek Sitor Ndour mosul tëju ci kaso bi fu nekkoon ma ne Sitor Ndour këram la daan fanaane waay Sitor Ndour mosul tëdd ci kaso bi ànd ak Macky Sall tëdd ci kaso bi mosul tëdd ci kaso bi mosul am loolu daal nga foofu moo am mosul tëdd ci kaso bi nguuru Macky Sall gi yàlla nag fi yàlla jële ca daraja alquranu karim jabaram bu fekkee moo bëgg a toog nekk présidente juum na jëkkëram bu de fekkee dafa defe ne moom warul dem juum na metti na te doy na waar jërëjëf metti na te doy na waar en tout cas daal lenn waa Sénégal war nañ ka def war nañu jóg de Ousmane Sonko miñ topp na naan Sonko waxul ñoom dañu bëgg sarxe Sonko xanaa dañ ko bëgg sarxe nan bàyyi jàmbur bi mu toog tout tranquillement dallu jaamu yàlla ndax jullitu yàlla la nan bàyyi jàmbur mu tranquille li mu liggéey mënu fi liggéeyaat leneen lu ko ëpp Sonko boobu ba léegi mi ngi wax mu génn ñoom Sonko la ñuy wute xaalis fu ñu jaar Sonko pour faagaagal ka tey jii lii ñu kii projet bi ñu changé dégguñu Sonko wax fenn dégguloon ko dara dégguñu mu wax dara xamaloon ko dara loolu jaaxal leen ñoom dañu bëgg Sonko di génn nan bàyyi média yi ñuy toog naan du génn de du lii de ak di ko sosal ak di wax nan ko bàyyi mu toog tranquillement liggéey li muy liggéey ci suuf seqlu ñoom daal na ñëpp dem bindu ci na nit ñi dem bindu ci bu heure génn jotee waxee dana génn mais pas pour le moment waaw na nit ñi dem bindu ci waaw na nit ñi dem bindu ci te bàyyi Macky Sall mi bàyyi ko yàlla xëppi seen bët di ko seetaan ba xam fu bët di mujjee waan na tam lu bon ne dina soppali ko jaan màtt leen jërëjëf waaw kay jërë ngeen